amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar niki tey ji nag ginnaaw caravane bi nga xam ne Ousmane Sonko nag mi ngi koy daal di amal ginnaaw ba nga xamee ne rek daan nay jóge foofee nga xam ne rek moo di ca Ziguinchor jaar ay dëkk yu bëri tey ji nag ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca Diaobé jamono ji nag fa nga xam ne rek moo di ca Diaobé nag daan nay tàng jër nag kat jamono ji ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi nag ñoo ngi sànni la nga xam ne rek moo di ay gaz lacrymogène ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak Ousmane Sonko mu di rek convoi Ousmane Sonko bi jamono ji ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi nag ñoo ngi sànni li nga xam ne rek moo di ay gaz lacrymogène foofee ca Diaobé ginnaaw Ousmane Sonko nag di amal li nga xam ne rek moo di ab caravanam tey ji nag foofee nga xam ne rek moo di ca Diaobé nag daan nay tàng jër ñi nga xam ne rek ñoo di takk der yi nag bàyyiwuñ benn yoon nag saa bu nekk rek di sànni li nga xam ne rek moo di ay gaz lacrymogène ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nga xam ne rek ñoo ànd ak moom di mañ nag li nga xam ne moo di trouble à l'ordre public ngir rek ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nag bañ ñu dajaloo foofee nga xam ne rek moo di ca Diaobé tax saa bu nekk rek ñuy tisaare li nga xam ne rek moo di mbooloo mi di sànni li nga xam ne rek moo di ay gaz lacrymogène ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak Ousmane Sonko mu di rek convoi bi nga xam ne rek moo ànd ak Ousmane Sonko njiital Pastef jamono ji nag mi ngi amal li nga xam ne rek moo di ay nemmeekoom moom Ousmane Sonko ginnaaw ba nga xam ne rek daan nay jóge fa nga xam ne rek moo di ca Ziguinchor jaar ay dëkk yu bëri tey ji nag ma nga foofee nga xam ne rek moo di ca Diaobé mu tàng jër ci diggante ñi nga xam ne rek ñoo di takk diri ak ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak Ousmane Sonko